ñu jógee foofu tamit dañuy dem seetiwaat yeneen candidat yoo xam ne ñu ngi woon ci banlieue bi kii di Anta Babacar Ngom gis nañ ko foofu ca banlieue bi moom it mu doon def tuuram ay Pikine ak Kër Massar waaye lu jaaxal ni Anta Babacar Ngom am na benn vidéo buy circulé gars yi doon ko xool noonu gis nañu Anta Babacar Ngom mi ngi taxaw si oto mais picc topp ko mais mi ngi tàllal loxoom di nuyoo mel ni kuy nuyu ay picc ba ñu ne ko Anta Babacar Ngom xanaa picc yi lay nuyu donc en tout cas li ci am solo rek mooy nañu moytu manipulation bi parce que ce sont des genres de candidats yoo xamante ni bi élection bi desee 2 mois la leen sénégalais yi xam te ne la laan président de la république du Sénégal du foo du ay caaxaan nit da ngay am ambition bi am ay programme dessiné ko mais doo toog ba quelques jours avant les élections rek nga tëllee fële rek nga nekk candidat nga Anta Babacar Ngom amal na foofu li nga xamante ni mooy lii di campagne am en même temps ñu gisaat beneen candidat boo xamante ni moom it sénégalais yi bi ñu ko découvrir yàggul ndaxte tey soo ko doon président sénégalais yi ñu bëri xamuñu ko muy le professeur Daouda Ndiaye moom aussi mi ngi woon foofu ca banlieue ba seq ko kii nga xamante ni mooy Amadou Ba ak Anta Babacar Ngom kan keneen lañ fa gisaat mooy kii nga xamante ni mooy candidat Diao 2024 di Mame Boye Diao moom nag dafa accentuer li nga xamante ni mooy campagne am jëmale ko ci li nga xamante ni mooy jigéen yi nee na dafa bëgg a jigéen yi nekk ci xolu développement lépp loo xamante ni daal mi ngi développement Sénégal jigéen yi lay jiital muy les femmes ba noppi ñi xeex ñi nga xamante ni mooy jeunes filles yi ñu ngi koy dund jëmale ko ci benn injustice boo xamante ni taxawul raxatina ay ndaw yoo xamante ni tey mënuñu jàngi école lu tax mënuñu jàngi école ndaxte école yi amuñu ay toilettes loolu ay kaddu Mame Boye Diao la kan mooy Mame Boye Diao Mame Boye Diao dafa def 12 ans ak ki nga xamante ni mooy Macky Sall ànd ak Amadou Ba mu nekkoon fi li nga xamante ni mooy directeur des domaines ginnaaw loolu lañ ko yóbbu fële impôt et domaine ginnaaw loolu lañ ko yóbbu fële nu mu tudd mooy caisse de dépôt et de consignation bi Macky Sall tànnee li nga xamante ni mooy Amadou Ba le 9 septembre si la daal di démissionné créé li nga xamante ni mooy partem di coalition Diao 2024 ne dafa jëm ci présidence de la République dañu bëgg a xam nag tey Mame Boye Diao lan la war a mën a campagne Mame Boye Diao su toogee tey ne Macky Sall na dem ñëpp dañu doyal te bërki démb bi ñu nee Macky Sall na def 3e mandat wala bu mu def 3e mandat Mame Boye Diao moo taxaw ci kanamu responsable yëpp nee na 30 secondes la may kenn képp ku d'accordul Macky Sall def 3e candidature mën nga génn salle bi moom amul lu muy wax ak yow kon kooku mooy Mame Boye Diao moo dellu say ne Macky Sall na dem yoonam dañu doyal sëkk donc j'avertis encore l'attention des Sénégalais par rapport aux candidats ubbi leen seen bët ngeen xoolaat bu baax dafa am ñoo xamante ne dañ leen jàppee fowukaay am ñoo xamante ne dañ leen jàppee ay morceaux fobéré dafa am ñoo xam dañ leen jàppee ay nit yoo xamante ni seen rongoñ la ñuy utiliser seen naqar la ñuy utiliser pour mën a siim seen cere mais je crois que les Sénégalais sont assez matures pour pouvoir choisir xam kan la ñuy tànn ak kan la ñuy sanctionner nañ leen bàyyee wax bi mais jëf su jotee na Sénégalais wane ni que ay nit yu am fulla lañu nit yu am fayda lañu muy ay déclaration yi nga xamante ni kii di Mame Boye Diao def na ko maanaam ci campagne am ba tey suñ jógee foofu dañuy seeti beneen candidat boo xamante ni moom fi mu démarré campagne am foofu ca fiefam la muy Serigne Mboup Serigne Mboup nag mooy président li nga xamante ni mooy coalition ànd nawle ànd liggéey nekk foofu ca Kaolack foofu la démarré li nga xamante ni maanaam mooy li campagne électorale fan la ko wékk mi ngi ko wékk ci ñetti point yoo xamante ni benn bi mi ngi ko jagleel suuf si beneen bi mi ngi ko jagleel penc mi beneen bi mu jàngal ko daara ji kon donc Serigne Mboup foofu la accenté wu nee na donte jàngul français donte mënu ko bind mënu ko lire mais ci école coranique ci daara la génnee tey mais teewul teg na fi ay entreprise liggéey fi def fi loo xamante ni tey dafa gis ni que doomu daara yu nekkoon ci ginnaawam tey ci place am boobu lenn la bëgg a changer xar kanamu Sénégal ndaxte dem na ba nee ne lii di ministre de la justice daf koy daal di dindi am leneen loo xamante ni daf ko fi teg pour juge yi gën a doon indépendant gën a am seen autonome pour que mën a liggéey muy programme Serigne Mboup boo xamante ni lancé na ko ci vision am Khalifa Sall tamit mi ngi doon def tuuru Ndakaaru donc dafa mel ni campagne bi ñoom ñëpp Ndakaaru lañ nekkoon donc Khalifa Sall aussi mi ngi doon def caravane am teg ci musique am mais dafa am benn musique gu gaaru waale boo xamante ni moom la ci defoon muy benn woyu Alpha Blondy parce que dafa mel ni daf ko jagleel ñi nga xamante ni ñooy saboté ndaxte ku nekk xam na ni diggante Khalifa Sall ak doomu ndeyam yu démb yi ñuy bokkaloon lii di coalition Yewwi Askan Wi di Pastef ak ñoom Ousmane Sonko neexootuñu ku nekk da nga jël sa yoonu bopp dem sa yoon donc en tout cas sénégalais ñoom moo ñoo war a jàngaat ci politique ñi àndoon démb gagné ay mairie gagné ay législatif ba tey ñu tegal askan bi ay coono ñooñu tey ñoo ñëw rayante donte dañu ne woon suñu demee présidentiel ku nekk da ngay demal sa bopp mais mënoon nañu sàmm coloré boobu sàmm ngor boobu ba nga xamante ni askan bi dinañ gis ni que ñii ñu dëggu lañu suñu jógee foofu dañuy seeti candidat ki nga xamante ni mooy réew mi di Idrissa Seck nag fu mu tàmbalee campagne am mooy fii ci Wakam bi mu demee Wakam nag moom dafa seeti ji ñi nga xamante ni mooy nappkat yi maanaam ca quai de pêche ba ginnaaw ba mu ñëwee ca quai de pêche boobu nag yaakaar ne lépp lu mu accentuer maanaam mooy nu ñuy revaloriser lépp loo xamante ni fekk na ko ci ñetti point bi ci njëkk mooy agriculture bi ci topp mooy élevage beneen ak napp ji bi ci topp mooy lii di artisanat foofu la bëgg a accenté wu ginnaaw bi nga xamante ni des na ci Ndakaaru tey la waroon dem Thiès mais dafa daal di fomm programme am war a dem suba foofu ca Thiès en tout cas muy li nga xamante ni daal kaay tàmbale nañ ko ci campagne électorale bi mais lan la moo jaaxal askan bi suñu demoon campagne électorale fii ci Sénégal ku nekk da nga doon sentir ni campagne électorale am na donte samedi la ubbi mais da ngay dox doo sentir ne sax campagne électorale am na à part nga dégg benn musique nga ne ah politiciens yi la ndaxte bu boobu campagne su tàmbalee yaakaar naa ni département yi foo dem ci région yi communes yi foo romb di nga gis ay affiche ay panneaux ay pancarte ay t-shirt yi ñu di ko sol mais léegi tant que candidat bi départul doo xam ne ni que campagne électorale am na